internet Sunugal 24 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu ngi fii ci arène nationale ci làmb joo xam ne si ne làmb ju mag la Jam Production moom moo ko tëgg tuddee ko ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diop Khass ak soxnaam Sumbulu ñu def délégation bu mag ñëw ci làmb ji ànd ak ay soppeem ànd ak ay doomu ndeyam ànd ak ay xaritam ñu gis ko ci délégation bi Khadim Ndiaye fekkoon ko sax fi nga xamante ni moom moo di kër Abdoulaye Diop Khass mu ànd ak moom fii ba stade sa diggante ak Abdoulaye Diop Khass Khadim lan la. waaw di wax ni auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur di sant sëñ Mountakha Khadimu Rasuul di sant sëñ Modou Habib Abdoulaye Diop Khass li ñu boole Serigne Touba moo ñu boole muy taalibe Serigne Touba may taalibe Serigne Touba yàlla boole ñu ma nekk ci lamb moom bu nekk ci wàllu di faj aajo yi ci beneen anam nekk nit ku baax nag bëggal ma boppam ma nit ma bëggal ko sama bopp kon lu mu xewle rek xam nga lépp lu mu xewle rek man dama ci taxarib te Abdoulaye Diop nag franchement parle li ma gis ci moom wuute na ak yeneen maara yi li ngay dégg ci moom lépp Abdoulaye Diop bu su ma dégg mu tontu ba pare boole pat ak faj aajo yi dalay faj ba pare bokkal la léegi rek këram tey dañ ko tuddee drapeau mais ku ñëw fekk gis nga nit ñaa ngi dugg fi génn ci wàllu faj kon nga xam ne kii yàllaa ko defal loolu muy nit ku baax nag ku généreux man lépp lu ma ñaan rek ak lépp lu mu xewle dama ciy taxarib quoi waaw. waaw lambu tey gis nañ que ni xaw na jaxasoo combat yi daanaka demeetul ni mu doon demee gis ngeen public bi sax xaw na des tey lamb tey ak li nga xamante ni xew na ci nan nga ko jàngatee Khadim. waaw problème mu sponsor yi il faut que ñuy ñëw di jàppale promoteurs yi xam nga sponsor état moo ci war a dugal loxoom ndax lamb facteur de développement la xam nga tey ku xool stade bi tey xam naa ni sax liñ ne li mu bisu Abdoulaye Diop Khass tey moo tax mu ala daw me ndax bis du tuuti borom lay tollool mais lamb ji nag il faut que ñu amélioré ko ñu changé jikko yi quoi xam nga waxante yu ñaaw yi ci biir lamb waxante yu bon yi il faut que ñu bàyyi ko encadré xale yi xam nga indi leen fii ci géew bi ku mën sa morom duma loolu mooy affaire bi mais pas ay sosol nit ay waxal nit lu ñaaw loolu day delloo lamb ginnaaw xam nga lamb li koy avancé loo esprit de dépassement nit da koy am xam nga te bisu Abdoulaye Diop Khass bi tey c'est la première fois ma gis mara traditionnel buñ tuddee lamb mu décoré nit oto tey laa ko gis muy Abdoulaye Diop Khass. Lamine la jox oto BMW bu rafet bu bees tax la ko jox loolu tamit bariwul li ñu koy gis comme ni nga ko waxee ci sëriñu yi nga xamante ni dañuy faj. mais dama ne joxu ko oto buñ peinture de joxu ko oto buñ pistolé tey oto bii Lamine yor ñëpp ñaanoon nañ yàlla yor ko mais Lamine nag day xale bu yaru xam nga xale bu yaru mérito na ko ndax jaxasawul moom mbër yëpp la jàppe comme ku mu bokkal ndey ak baay ku mu dem ci yow da nga yaakaar ne yow la gën a bëgg loolu moo ko may lii bokkul ak journaliste yi nga xamante ni tey da ngay gis ku ñëw ci Khadim Ndiaye wax nga dem ci moom keneen ki dékk ko micro ne ko xoolal la Khadim Ndiaye wax loolu mooy jaxase te yéen gisuma ngeen koy def yow mi tamit gisuma nga di ko def kon Abdoulaye Diop Khass yàlla na yàlla guddal fanam Lamine oto bi yàlla na ràpp ak jàmm ci moom tey ku gis mbooloo mi ñëw ko rax Abdoulaye Diop Khass ñoom Kaliphone ñoom coach Mara yëpp ñëw ànd ak moom ak Sumbulu Bàccili franchement ngàcce ngalaama daal. ngàcce ngalaama waaye tamit muy geste bu rafet boo xam ne si ni xew na sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy liiru ginnaaw ay kàddu yoo xam ne si ni doxoon na seen diggante ba indi woon coow mais lépp léegi ñëw na ci ñëwaat na ci à la normale donc tey loolu naka nga koy dundee sa jiboo ak ki nga xamante ni moom moo di liiru jaar. waaw xam nga sos baaxul sos guerre mondiale ay sos moo koy indi réew yi di xeex yëpp ay sos la moo koy indi sos baaxul goruf sos kon tey su ma Abdoulaye Diop Khass ñaanee te ma am cër ci moom man ma am cër ci moom su ma ñaanee lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko maa ngi lancé appel sama rakk yi ñoom rëg-rëg ñoom Ahmed Deb ñoom Cheikh Ndoye écrit Thiaroye bi yëpp ak ñoom njaga mi nekk Espagne doomu Pape Faye ñoom ñëpp maa ngi leen lancé appel nañ bàyyi affaire mu sedd xam nga affaire bi kañ la 5 fii suñu diggante ak Sa Thiès barki Serigne Fallou Mbacké dina leer nañ xam nga man li ma wax non li ma wax ragalu ma ko nan lay leere dama ne Sa Thiès rëg-rëg dina ko jox laax bu tàng jër mu neex ko mu naqari ko barki Serigne Touba Mbacké. est-ce que dina yomb ci rëg-rëg. ci ñoom la dul yomb. Sa Thiès oyoful de. kuy jàpp jaan doo faale jiit xeebalu ma ko ak mbërëm de xeebalu ma ko mais sama doom laa xam man rëg-rëg man xoolu moom lu muy. ci wàllu bëre la wala wàllu mystique. ci wàllu tax ngay wax non ci wàllu bëre ci wàllu compétence ci wàllu xeex ci wàllu mystique mënuñ ñoo jaar fenn amul fenn fuñ ñu mën a jaar lu dul daal ñu jàkkaarloo fii ñu jàpp leen daan bu yaroo ñu duma ko
bu yaruwul nag bu yaroo ñu jàpp ko daan ndànk bu yaruwul ñu duma ko daan ko man déet yaa ngi fi maa ngi fi yàlla ñu fi bakkat bi may ndax Reug Reug day mbër moo xam dafa am compétence ba pare gëm li muy def ba pare nekk alalu Khadim Ndiaye man ak amee dem ak ñoom ñëpp samay alal lañ dama leen a fonk dama bëgg ñu am ci lamb ji teranga man du lu ñuy yëkkati di ma jox man li ma bëgg rek roi des arènes dugg caaro yi loolu lay ñaan yàlla te yàlla nañu ko yàlla defal mais Reug Reug Sa Thiès barki sëñ Tuubaa Mbàkke mi ngi doog am combat. donc combat bu yàgg la pour yow ci comme ni ngeen koy waxee yéen combat bu yàgg la wala combat bi du jël temps. mooy gën a gaaw combat bi barki sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi waaw mooy gën a gaaw combat bi barki sëñ Tuubaa Mbàkke te lu dul dëgg du yàgg kuy jàpp jaan doo faale jiit kuy jàpp jaan doo faale jiit Sa Thiès barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke am nga combat dugal naa ci sama loxo 100% barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke yaa ngi doog am combat laax bu tàng jër dina ko lekk fii. ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax